أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل في محكم تنزيله وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة doole ndokkeel sunu borom mi wax ne téere bi yàlla bi wàccee naa ko mu doon saafaray zahir ak saafaray baatin ñu ñëw ci benn yoon boo xam ne lu jëm ci luy raxas aw yaram la ci wàllu cat ak làmmiñ su ko doomu aadama yépp seen gàllankoor boo xoolee day dellu ci cat ak làmmiñ ndax ki lay catu mooy dem ba añaane la teg la bët ki lay catu mooy dem ba añaane la jógal la ngir di la jéem a liggéey ci baatin ki lay catu mooy dem ba añaane la di la jéem a liggéey wala mu xeex la ci wàllu kurus wala mu gas la suul la ci biir bàmmeel ak xeet yooyu yépp def yooyu nag bu yàggee mooy dem ba tilimal sa yaram ba indi la ay blocage yu am ci yow tëju yaram nag bët ak làmmiñ dana ko waral seytaan dana ko def moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne cat ak làmmiñ dëgg la al aynu xaqun nee na bët ak làmmiñ dëgg la muy cat mu ne bu amoon lu mën a jiitu dogalu sunu borom ñu ne bët la ak làmmiñ kon nag nañ koy muslu mu ne cat ak làmmiñ li ëpp ci liy faatu ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bët ak làmmiñ moo leen di faat moo tax lu mata mooy tandiku la te di ci muslu loo man li jiitu ca muslu ga nag bokk na ci fonk al azkar an nabawi mooy fonk ixlaas ak falax ak naasi ñetti yoon gannaaw julli farata yi waaye fonk zikar moo xam booy dugg ci marché la booy génn ci marché booy dugg sa kër booy génn booy dem xew foo man di dem rek ngay bëri looy tudd yàlla tax tudd yàlla gu bëri ak zikar bu bëri dana tax cat du ñàkk mu dal la waaye du la yàqal ndax cat moom amul kenn koo xamante ni mën nga wax ne cat du ma dal moo xam wàlliwu nga moo xam yonentu nga ndax saxaaba yi ñoo gënoon a sell ñëpp daxoon a jaamu yàlla yëpp gën a jege yonentu bi te cat daf leen daan dal di leen yàqal kon nag boo dee tudd yàlla lu bëri cat day dem ba day miine sa deret bu la dalee day mel ne ni ngay sànnee bal mu dal ci miir bi ni muy dellu see noonu lay defaat maanaam du la yàqal mooy waral léeg-léeg nga mën a toog di ko nettali cat nag dana jàpp nit ba du mën a jóg dem faju ji ci feebaram moo xam feebaru zahir wala feebar baatin cat dina jàpp nit ba mu bàyyi liggéeyam te du xam lu koy bàyyiloo mu defee ne sax dañ ko liggéey léegi rek fekk na cat la cat dina jàpp nit ba tàyyelloo ko ci wàllu jaamu yàlla ba courage bi mu amoon ak force bi mu amoon ci wàllu jaamu yàlla daf koy dindi kon lu mat di muslu la léeg-léeg nag folklore gi dafa bëri ci wàllu mbiru asraar ak yooyu ba tax na nit ñu bëree bëri waaye nag bu mu téyee kenn ku nekk boo gisee lu la doy itam dëppoo ak alquran ak sunna na nga dem nga faju ji ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee ne yàlla sunu borom amul benn jàngoro bu mu wàccee lu dul wàcceel naka saafara te mbooleem lii ñu lay indil lépp ay garab la yoo xam ne sunu borom moo ko saxal ci kaw suuf tey garab gi ñu lay indil lii nag système la boo xamee man dama koy def pour ma bëggee garab bi mën a yàbbi pour ma mën koo utiliser léegi noonu laa koy def lii ngay gis ni garabu aloom la da ngay ut ñetti takki aloom ak ñetti takki garab gu ñu wax xoos loolu ñu yaroo ci àllab saalum bi danañ ko xam ñetti takki aloom ak ñetti takki xoos ngay wut bu la neexee nga tàngal ndox nii ba mu tàng gis nga ndox mi dèjà comme man dama ko bëgg a defar léegi ba ko utiliser léegi gis nga dèjà ñu yàbbi na boo defee loolu ba noppi daf fekk am nga ku mën a bind mu bindal la juróom-ñaari fatiha gis nga nii fatiha bu ànd ak wa in yakaadu lladiina kafaru gis nga benn noonu gis nii ñu nga koy def boo ko dugalee tuuti nga gis ngay daal di yàgg boo paree nga cof xorom lu yem rek nii def ko ci léegi nag nga bàyyi ko nii nag boo ko bàyyee nag nii ba mu commencé sedd ba sa yaram ñeme ko rek nga daal ci dem sangu mën nga ko continuer nag def ko ñetti fan wala nga def ko juróomi fan ba juróom-ñaari fan nga def ko fan yu tóol ndax inna allaha witrun wa yuhibbul witra sunu borom yonent bi ne dafa tóol te dafa bëgg lu tóol bu ko defee mën nga ko def tamit matin soir mën nga ko defar yow kese bokk ko ak sa njaboot tamit lii jarul dem fenn boo ko defee rek di nga ko bisal sa bopp yow mi déwul nelaw sax boo ko defee di nga gis ne di nga dem ba da ngay nelaw ni nga bëgg a nelawee ci kàttanu yàlla yàlla suñu borom def képp ku ko jëfandikoo rek yàlla na ki yàlla defal saafara wasalaamaaleykum wa rahmatulah